بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم te xam lu muy nangu ak lu mu dul nangu ndax nit ñi dañ lay chantage wax naa leen ko ci waxtaan yu jëkk yi am na ñu ma ci mere sax te gis nga fi mu ne ku yebu wàcce asaban yeeg jibril ak ñépp virgule du ko changer ci man waaw daan dafa am ku ñëw ni ma dama la bëggoon yóbbante ci Serigne Cheikh boobu la ñu wax ni Serigne Cheikh léegi moo nekk xalifa bi parce que boobu pexe amatul comme dañ ko teg ci at te ku ko mag nekkatu fi mu mel ni ku ko nangu fekk nanguwu ko lañ ko doon lànkal ba tëral pexe moo tax mu nangu xilaafa gi tëralaat loolu benn nit nag ñëw ci man ni ma yëbbantele ci góor gi ndax comme yow yaay porte parole ma ni ko man dafa tiit sax ma ne ko man Serigne Cheikh ñeme na maa def porte parole da ngay gis noo xam ne dañ naan ya Serigne Cheikh mais yéen xamu leen lu xew mag moom fa ñu seqe du fii te wax na leen bés ni leen lëj mag ña la leen jaaxal mooy ka leen donn te at ya yeggu ca waxu leen ko fii ci kursu bi waaw ba tax na du tiitaru du jaayu dama xam lu bare te góor gu tedd googu it moo ma yar te laata muy wuy ji boroomam lim ma war a wax yépp wax na ma ko waaw ba tax na kon nag bu fekkee ni Maodo dafa wax Mouhamad Nour Abdillah ndeysaan benn mag bu dëkk ca Gànjool nee na gént na gis Seydil Hadji Malick yaakaar naa doomam bu jigéen moo téléphoné Cheikh Jaxate bi yore appareil di photo parce que baayam ni ko dama gént gis Seydil Hadji Malick mu toog taaliba yi wër ko muy jàngale te lim doon jàngale mooy xilaasu dahab nee na fi muy jàngale ba ca biir mu seen ma may ñëw mu ne ah faf moom Maodo faf ma yegg si mu nuyu ma ni ma sama xilaas bi laa doon jàngale de waaye dama lay ñaan ni nga fexe ba xale yépp mokkal sama taysiir bi na nga fexe noonu it ba ñu mokkal sama xilaas bi waaw kon nag Imam Samba yaa ko waa enseignement ak orientation islamique takk leen seen ndigg li Maodo wax ñu def ko waaw Serigne Cheikh Ahmed Tijani yónni na ñaari ndaw ci gént wax leen ni leen wax leen Moustapha na ma wutal daara ca Tiwaawoon xale yu tuuti yi dafa jàng yónnee na ko ñaari yoon kon nag ngeen takk seen ndigg benn du ci taxawaalo ah
waaw léegi laa koy won Cheikh Sarr bi ma ni ko dema waaru sax ma ni ko Xalifa Mbay yónnee ne ma léegi sharxa xilaas boo xam ne sunu mbokk Bay Dramé nekkoon ci daara ji moo ko yónnee ma ni ko loolu mooy confirmer li Maodo doon ñaan waaw waaye gis nga bu ñëpp yemee cër am ñu gedd seen bos yonent bi waxuma ruuxaaniyaam waaye ci jusmaaniyaam ci la rawe yonent yeeg yépp parce que ban bi ko yàlla doon bindee ban ba bokkul ak ban bi ñu binde aadama ak doomu aadama yi parce que ban bi ñu binde aadama min salsalin kal faxaar waaye bi ñu binde Muhammad nag tiina bi ok ruuxul qudus moo ko géré mais li ci gën a yéeme mooy dañu wax ni bi yàlla wax fa qaala laha wa lil ard itiya tawan aw karhan ñu ni suuf fi njëkk tëb pour ànd ak asamaan wëy ji mooy fa ñu tubbe tinatu Muhammad mu njëkk fëx suuf soog a fëx ànd ak moom fekk tiina bi nekk tiina nuraaniya qudusiya yàlla itam noonu ban bi fëxe ànd ak suuf ak asamaan moo tax pour mu njukkal yonent bi moo ko may at mu jot ay nit bàyyi seeni kër duñu sol mbubb xanaa taraxlaayu rekk ak seeni armal ñoom it di wër kaaba gi rekk di ko wax labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak pour di renouveler geste yonent boobu nga xam ne ban bi moo ko def ànd ko asamaan ak suuf waaw loolu mooy tax lu gis rekk dangay jéem a jàng fan la jóge mu mel ni fii ñu ñëw di def gàmmu gi ci course bi dafa am ku ñu miinoon Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane xam naa léeg-léeg nga wax dara nag nit ñi gëmul dara di jéem a weranteeg waaye lu ma fi wax nit weddi ko taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata allahi ala alkaadibin moo tax ku may tontu nag ba yeboo nga xam loo may tontu ci li ma wax lépp nag ndax li ma yor ci élément kenn xamul nu mu toll waaw te yi ci gën garaaw yépp ci moom la jóge ci mujj dundam waaw moo tax il faut faire attention xam nga coow fii wax fii lu ne nga wax ko wax ci famille jaamur Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani te lettre baa ngeeg ñun ma wax leen ko nag lettre baa ngeeg ñun yóbbaalewu ko bàmmeel
leetar ba kilifa gu ñu yaakaar fii ci réew mi te ñu bari yaakaar ko te topp ko moo bind sëriñ Cheikh leetar bi muy bëgg a wuy ji boroomam ni ko waxal sëriñ Babacar mu ràmm ma mu ni ko li tax ma wax la waxal sëriñ Babacar mu ràmm ma mooy li ma def li ci gën a tuuti mooy tëdd naa ak jabaru jaambur bi ma paree sanguwuma te noonu laa continuer dem jiite ji juma loolu lan moo ko gën garaaw te bi ko Serigne Cheikh joteeg léegi mat na fanweeri at moo tax booy soow teeyal ndax mag mu fekkee lu bari mën na wax ak ñamu am waaw loolu mooy tax nag coow lu bari du ko mët waaw te lettre yu mel noonu li ci góor gi yor kenn xamul nu mu toll waaw moo taxoon ngeen dégg ca foire ba mu ni li ma xam bu ma ko waxee ñu suur réew mi ba tax na kon nag dafa xam àdduna Serigne Cheikh ci ñi ko xamoon ca temps wu révolution mësul defee waxtaan lu dul ci champ de course waxuma champ de course bii de ca fa mu gën a mettee ca Dakar yéen a ngi fàttaliku photom boobu solul sax mbaxane toogul sax ci fauteuil ci kaw taabal bi la toog góor gi Seydou Nourou Tall toog ci wetam ci champ de course Dakar waaw bi muy commencé fii it ma ni ko waaw foo bëgg ñu defee waxtaan bi mu ni ma champ de course ba yàlla di ko yéwénal ba li xew tey xew góor yu baax yépp di ko fekkee fii kenn du fi jaayil ñi fi daje ñépp ay boroom gis-gis lañu ay boroom xam-xam lañu yàlla lañu yaakaar duñu jay kenn loolu mooy tax nag boobu rekk moo ma ciy saf yéen a ngi nii yéen Moustarchid yi est-ce que waxuma leen bis ni leen yéen a ngi xool mbooloo mi teg ci seen bët waaye man fa ma teg sama bët mooy bu ñu demee ba mbooloo mi des fukki nit bu booba ma ànd ak ñoom ñu continuer waaw ma tax na kon nag lu ñu doon barkeeloo rekk la xëy na bu ëllëgee ci bëccëg bi luñ ci mën a njambaas ñu njambaas ko ci waaye rekk xanaa takku te taxaw ndax Oustaz Alioune Sall bile bi ñu defee tam xarit ba ca suba ga mook ñi mu bokkal mbooloo ma def nañu waxtaan bu am solo te moo di yi xew ci jamono yu doy waar yu bare te ñu bàyyi ko noonu rekk muy dem
njaboot yépp di yàqu ma defa ne loolu nag dafay laaj beneen responsabilité ndax itam Serigne Cheikh laa déggoon mu ni bukki bu debee ponkal ca doxin wala li xew Hong Kong meñ waa Hong Kong ëpp ñu fayda dëgg la wala du dëgg la xew feneen ak feneen ak feneen muy Chili muy feneen dañu am seen fayda rek dékku li ñuy dékku mais fii ngay gis ku ni dafa am lu ko intéressé te fas yéene ceebu jënam du ko raté mais mënul nekk man dafa tolloog gor yu bari ñoo may ñaan na jàpp ni Sénégal am na lu fi xajatul waaye nag ma dégg Serigne Cheikh Ahmed Tijani yi mu wax ni fu yeb war a tegu ku fa teg teraanga yaa ko yàq waaw ba tax na kon nag nañ ñu féetale du ñu metti waaw ragante gannaaw yeeg kenn mënu fi jële Macky Sall ak mel ni dafa am koy waxal waaye fekk yàlla mu ngi ñëw waxagul kenn dara muy man muy keneen ku yebu bàyyi yàlla moom li mu moom rekk waaw lu war a dox li ci des nag maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi provocation yi maa ngi leen koy ñaan moom Macky Sall mook son ministre de l'intérieur nañu bàyyi provocation yi ba ci gàmmu ren gi sama cortège mu ngi ñëw ay gendarme arrêté leen ni leen foog ngeen jox ñu autorisation bu leen may ngeen def gyrophare ak sirène te mbaam yeeg muus yi sax di def gyrophare ak sirène jaaduwul joxoon naa ko avertissement nag ci otoom lakk mais prochaine fois on verra waaw bu ko defee rek kon am na ñu bari léeg-léeg coow lu bare day tiitaroog day lii ak day laa ñaan leen yàlla mu yem ci tiitaru rek waaw bu ko defee kon nag sunu góor gi shérif bi bi mu ñëwee daaw tey wax Moustapha al Maktoum sama mbokk mii booba Serigne Cheikh a ngi dund ca la commencé di ma ko wooye moom Cheikh Mbeng bi bu ñëwee ci Cheikh Saan ni ko ay nel Maktoum waaw ba góor gi ñëw confirmer ko waaw loolu waxuñu ko pour lu ñuy xëccal suñu bopp taalibe rek la ñuy doon waaw waaye nag Sëriñ Cheikh moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bëggee simplifier yëf yi waaw waaw dafa waxoon ne ana ibnu imra'atin min qurayshin kanat ta'kulu al-qadid may doomu ndaw sa amul woon lu mu dunde bay dunde seel nee na loola la wax ndax simplifier boppam waaye bañ ko bëggee yëpp nag taxaw na ci penc mi ni ana nabiyyu la kadib ana ibnu abdil muttalib waaw ñoo xam ni kenn gënu ko kenn ëpp koy dara waaw
loolooy tax xam li nga am rekk te taxaw ci te di ñaan njaboot ne xam naa ni waxtaan buy bare wax la werante yi dana ci bare waaye kuy waxit nga wax loo xam waaw kuy waxit nga wax loo xam parce que aaya bi dem na ba noppi ndax werante bu bare day gudd waxal loo xam ni ku nekkul ci dëgg rekk yàlla àtte waaw ndax Sénégal coow li dafa bari wax ji dafa bari parparloo yi dafa bari ku nekk ak la muy wax waaw nga tax na ku nekk coow li waaw sutura yàlla sutura yàlla ba ma def sama congrès sax ñu ne foofa congrès amu fa ay taalibe yu daje rekk di fi tasoo fa nekk ma ne xaaral ba ñu weddi ko waaw xaaral ba ñu weddi ko waaye bu sax ku sam xel dàq foo làqu tëla waaw mu mel ni kon nag ngeen jàpp seen daayira Siste Moustarchidine Junior ñoom maam Cheikh bi ak Pape Cheikh bi ak Mame Babacar ak seen jigéen soxna Fatima ak soxna Umu ak ñi ñu ko bokkal yépp mu mel ni jaaxle yi sax dinay am ku ne am lu muy laaj ak lu ko jaaxal waaye fekk dara newu fi ma di leen yégal ni ku ma masa tooj rekk bal naa la tey waaw ku ma ameel àqit jël naa àq ba jox sunu boroom mu teg ca yërmandeem waaw li ci des nag mooy fii ñu jëm ñu fexe ba bañ def répétition de l'histoire waaw loolu rekk laa ne woon bu ñu ñëwee ñu waxtaan ko bu ko defee sant kilifa yi fi teew commencé ko ci shérif bi wax dëgg yàlla amul jot taalibeem yi nekk Nigéria ñu ngi doon wàcc fekk ji ko Maroc sax pour gàmmook moom mu wax leen ni leen Moustapha Al Maktoum daf ma invité waaw te bu ma sañoon ngeen xaar ba mu pare ci man leneen lu may def ma soog ko xam waaw ñu wax dëgg yàlla mag la wa tabaarakallahu te mag moom du wér ba mu jeex waaye itam mu ngi ko jaral biig mu ngi fi yegg si presque 2 heures du matin waaw wa tabaarakallahu sunu yeneeni gan yu nga xam ni yi ñu ngi jóge Mali ñu jóge Burkina Faso am na ci mbokk mu waroon a jóge sax Cameroun dafa am empêchement de dernière minute ay yooyu yëpp dinañu jox Oustaz Cheikh mu jàng ñi fi daje mu mel ni rekk nu mbokk Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud waajuram bu jigéen daf fi jóge fekkuma sur place loolu moo ma dal ci invitation bu Oustaz Alioune Sall bi
bi muy ñëw fekkuma fi te njaboot yi courrier bu ñëw rek bu dee màkk moom dañ koy teg noonu ba ma ñëw moo taxoon sax ma mujj koo ñaan ni ko lu ñëwati rek da nga waxanteeg oustaz Cheikh bu ma fi nekkul it ñoom ñu mën a jël ay disposition pour dem taxaw nañu war a taxawee bu Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud bi dama yéexe jot message bi ndax dafay fekkoon boobu may changer numéro waaw loolu tax mu demee noonu ba Cheikh Diop kër ngunte bi moom mujjee téléphoné xale bi nekk ca kër ga ki ñuy wax Omar ni ko ndax Serigne Moustapha yëg na ni Serigne Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud way juróom bu jigéen dafa génn àdduna waaw ba tax na kon nag lii farata rek mooy farata li may ñaan nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa mës a ñëw Tiwaawan ci gàmmu Serigne Abdou gàmmu bu nga xam ni xaal dëgg la fa ñëwee jokk naa ku ko fàttaliku rek fàttaliku nga waaw ndax ay période élection la woon Tiwaawan yëngu lool ndax élection ba élection yi passé mu ñëw Tiwaawan ca gàmmu ko waaye dégg naa mu wax ca ñaari baat ba ñett bu jëkk bi mu ni ku yar sa junney moroom war ngaa xam ni du sa moroom baat boobu dégg naa ko ci moom keroog ñaareelu baat bi mu ni diwa ma féf am na ku mu jekkul ci moom ndax dañuy natt ki la féf ak ki mu la féf ci moom ndax ñoo tolloo walla déet mu ni bu ñu tolloowu rekk am nga toor mu ni bu ñetteel bi nag waxuma la yéen ñiy tuddoo seen bopp njaboot yi waaye sëriñ Mansour mii toog ak sëriñ Abdou mii toog lay yëgal ni leen sëriñ Babacar soppiku na kon waxuma la njaboot waaye ñoom ñii kilifa yi bu ñu soppikuwul dinañu tardé mu mel ni loolu mu waxoon nag mu ngi ci bàmmeelam mais moom it mu nga ca ne nit ñi am beneen comportement te nit ñi it am beneen taxawaay te nit ñi it am vision parce que boo amul vision doo xam fooy jëm lu ñu wax rekk nga ni aha baax na déedéet am na foo xam ne moom boo waree nangu ndigal bu la ko kenn jàngal mais am na foo xam ne bu fekkee ni ma riirandoo rekk la doo riirandoo waaw waaw li sëñ Cheikh di wax ne bala ngay daw xam li lay dàq lan la waaw boo defee kon nag ñu ngee nuyu ñëpp ñu ngee balu àq ñëpp ku ci waxtaan bi mel ni lu diis pour yow it xaqiiqa bi moo di toll parce que tollootuñu ndax ki ñu yar a tax fu ñuy waxe pour neexal nit ñi mënatul nekk waaw ma di leen laaj yéen ñi ma xam même les plus proches ci responsable daayira bi diggante laylatul qadr ci koor gi ak léegi ku ma ci gis kenn gisum parce que dañu nekk ci beneen étape boo xam ni
yitte dëgg la laaj taxawaay dëgg la laaj loo xam ni dafay concerner diine ji concerner réew mi waaw bu ko defee nag ñi ko war a séq ñépp séq ko ci jàmm fekk ñu may ñu jàmm waaw waaw bu ko defee rek boo waxee nag ku ne ne dafa bëgg a taar réew mi fekk man bu may taar réew duma wax fekk maa ngi wax rek xamal ni dara xewam ndax dafa am koo xam ne ci moom laa ko donne dañuy Cheikh Tijani yi moo waxoon ni fekk ñu ngi yor rajo di xuloo rek booba meraguñu nee na bu ñu meree ci allahuma lañ jëm mu ne allahuma ja kuy defaru ca ngay defaroo waaye kuy yàqu it ca ngay yàqoo waaw waaw ma toog ak Ablaye Diop ministre mu ni ma Serigne Moustapha booba maa ngi ci prison bi de mu ni ma li ma jaaxal mooy ku leen mas a opposé ba mu def leen naka sa dul noona mujjëm ñépp dañ ko mujj yërëm waaw ndax alu ko waaw ma ne ko waaw parce que tooñ baaxul yàlla nanguwul ko tooñ waaw te ñun duñu tooñ kenn duñu tooñ kenn waaw dama nekk ci prison bi régisseur ba ma yoroon ca waxtu boobu ñëw seet si ma ñu doon ko wax Chamsuddin mu ñëw fekk maa ngi yor sama kurus ci biir cellule bi mu ni ma sëriñ bi boo déggee ni mise à pied nañu ma rek walla dañoo dagg sama salaire xamal ni yaa tax mu ni ma ni ko lu tax mu ni ma dañoo toog ca ministère de l'intérieur rek téléphoné ma jox ma ay instruction ni ma defal lii ak lii ci Moustapha ma ni ma lànk bu leen yitteelee yéen ñëwal leen seen bopp ñëw waxal ko seen bopp mais du ngeen ma utiliser lu ngeen ñemewul yéen ba noppi ni mën naa ko def mukk mu ne ma nag loo dégg fan yi xamal ni lool la waaw mu ne ma nag mise à pied nañu